naan dañ ma naroon rey. Aminata fi ma la doon xaar benn waay moo ñëw teg ma pistolet ni daf may rey. yoon wi nga jël baaxul ku la koy digal dalay naax yoon wi ki dees moo gën loo tasel daal di koy mën yoon wi nga jël. Bon, monsieur Amine, montez. Je vous attends depuis tout à l'heure. Ben je suis là. Hein? J'en suis ravi. Entrez seulement. Moi, il m'a demandé de réunir quelques armes. Voilà un échantillon. Moi j'ai besoin de cette arme-là pour me protéger. Parce que, bon, il y a de nos jours, dès qu'on voit quelqu'un qui a beaucoup d'argent, bon, après, les gens te courent derrière, voilà. J'ai besoin de me protéger. Et puis, C'est une arme efficace et sûre. et ces temps-ci, je suis dans des missions qui sont quand même très importantes. Et je pense que j'ai besoin de me protéger et de protéger les gens avec qui je travaille. Je travaille beaucoup avec le gouvernement. Ils m'ont conseillé de faire attention. Et de vous armer. Et comment ça fonctionne? Bien, il vous faut tirer la culasse en arrière pour charger le revolver. Et une fois que vous avez défait le cran de sécurité, simplement viser, étirer, appuyer sur la gâchette. D'accord. Relevez le chien. C'est pas possible. Déedéet. Bi mu demee ba léegi pas de coup de fil, rien du tout. Man maa ngi woote di woote, c'est toujours la même chose. Boîte vocale. Ah non. Lii nag mënuma ko def vraiment. Maman Yàlla. Oui. Maman. Waaw. lan la. Dara. non dara la kañ qu'est-ce qu'il y a qu'est-ce qui se passe. Rien du dara. mais si dara la kañ. Non dama xaw a jaxasoo rek. jaxasoo pour lan. lan moo xew. non ce n'est rien. mais si c'est quelque chose. Qu'est-ce qu'il y a? du dara dama xaw a jaxasoo rek. jaxasoo pour lan la lan la. non du dara non. non kay tooga. góoru obstacle la xam nga li tubaab di wax obstacle waaye yow daf ñoo xatal yàgg naa la ko wax. liquide rek ñu mel noonu. liquide da ko teg. rek waaye jamais laa la wax man nuróowuma ak ñoo xam ne non nii rek oui allo oui la voiture oui chauffeur yoo nag ndey yu ñàkk fayda danga bëgg a xam donc wax ma dinaa la wax nag te dee dafa am ñoo xam ne dama leen a yónni fan kenn sax la kenn rek benn professionnel laa yónni pour mu dem agressel ma góor a
bul ma dajji bul ma rey ak ay wax. agressé góora. waaw maman. waaw jëm kaw jëm suuf gauche droite devant en arrière tout autour yëpp. góora moo ñu xatal ci kër gi problème bi yëpp moo indi lépp. bu ma liggéeyee damay liggéeyal sama bopp liggéeyal samay doom sama njaboot sama patrimoine. mais je comprends tout góora maa ngi woo suba ba tey mun ma fexe ba jot ko. góora obstacle la xam nga li tubaab di wax obstacle waaye yow daf ñoo xatal yàgg naa la ko wax. li ñuy wax solution moom laa la utal nga xam ne dañ koy liquider teg ko de côté fàtte ko. maa ngi koy travailler nag man loolu lay def mooy sama tam maa ngi koy liggéey. Bon, Daniel, tu sais combien on est attachés tous les deux au Sénégal et ça m'embêterait que ce dossier tombe dans de mauvaises mains. Là, j'ai l'impression qu'avec lui, il ira pas jusqu'au bout. Hein. dama jël ay millions d'euros def ko ci benn grotte bàyyi fa xaalis bi ak yeneen yoo xam ne mënuma la ko wax. ku la yónni waxal. Kenn yónniwu ma. dama ne de. Kenn yónniwu ma. Qui t'a envoyé? Allez, lève-toi. Hop. Il est pas bien beau. Il va être jeté là. Moi nag je suis au courant de beaucoup de choses. Lamine dama koy nga defe lan moo ko indi Dakar nii mu ñibbisi nii nga defe dafa ñëw nii rek nii parce que même l'amour c'est beau. yow la doon seet si yow yaa tax mu ñëw yow lay topp. ma ne mënuma la wax lépp. yow xaalisu ba jox tasaare nga dunya mala yow xaalisu ba jox tasaare nga dunya mala. man donc ci kër bu yaatu bi am alal lan lay jëriñ su fekkente ne yow mënoo ko bokk ak ñeneen alal lan lay jëriñ su jëriñul sama réew alal lan lay jëriñ. Parce que là je suis inquiète hein. waat ko. Le pauvre c'est un innocent lui il n'a rien fait. il n'a rien fait lépp ak yow tey jii mën ngaa wax il n'a rien fait. Boîte vocale. moom itam boîte vocale. man itam samay ñaari nopp ngi boo ma waxoon ma dégg la nga wax ci bii ma dégg nga waxaat ci bii ma dégg ñaar yëpp ay fonctionner nicement coolement boo ma ko waxoon yëf yi dem coolement. mais moi je comprends pas mais. tu comprends pas mooy lan. yàq nga suñu dul yëpp. waaw yow yàquma dara waaye suñu dilu or yi. waaw lengo d'or yi. loolu laa bëggoon xam. xaalis lu ci ne nga ne xaalis. maman mënuma la wax yëpp y a de l'argent y a des euros y a de l'or y a des diamants y a des lingots d'or. am na ay papiers yoo xam ne loolu mënuma ko sax wax. la waay bu mu mënoon yaaba sax yaaba ko. xaalis dinheiro ak or ak jama awa cam nga jël yëpp ñu yàquma dara mais dara du yàqu laa la wax. loolu mënul yàqu loolu mënul demee nii ah man xaalis boobu dama cee bëgg or boobu dama cee bëgg jama yooyu dama cee bëgg waaw man li may liggéey yëpp li may tabax yëpp waaye yow yaa tax ma koy def waaye ma am ci nga am ci waaye ñun ñëpp ñu kontaan
patrimoine bi moom duma ko yàq tey duma ko yàq ëllëg te yow it doo ko yàq man bu ma tëbee yow nga naaw ngay def nekk au-dessus de tout lépp dama ñàkk fayda man nuroo nag ndey yu ñàkk fayda boo gisee ma duggal sama loxo ci yëf yi yow yaa tax yaay sama doom maay sa ndey foog ma réagir foog ma def dara te dañoo yàgg def dara ma ak yow waaw bul fi tudd police policier bul fi tudd police daal moom ko fi tudd bul tudd ñooñu yow Mbabaak Albureek Kumbandoo fen Lat Joor Joob ñoo fi nekkoon sunuy buur bari doole te xarañ lool si nag Baawal Kajoor Saalum loo fa ñaan fekk ko fa seeni jaar-jaar ci Sénégal umpul benn mindaafoon ndax dañ daan bañ noote. Asalaamaaleykum. sëñ bi maa def. ah maa ngi rek. ça va. ah bien. ma rek. ma toog. waaw bisimilah. bisimilah bisimilah. bisimilah. maa ngi dal rek. waaw kay. ñu ngi fa. maa ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm. sa njaboot bi. man de samay tànk mooy pour nga seetal ma ba pare dama am benn góor goo xamante ni dafa am benn ku topp jabaram dama bëgg nga dëddale leen. kii bu jaaree gauche kii jaar droite. am na nag avance bu ma andi mais su doyul lekk ñu dolli su ko nanguwul bàyyi nag na dof moom daal bu ko ku jigéen ki tegati bët na dem bañu ñëw ci dara waaw première tranche bi moo ngi nii àndaale naa xaalis su ko bàyyiwee dëgg ba nga xamante ni man ak yow dinañ gën a jàppalante loo wax lu nekk dinaa ko dagg. laataa ngay ñëw sax gis naa loolu sax bu ko defee man dinaa la liggéeyal loo xam ne nii du deñ du mës a deñ te dinaa la ko defal ni nga ko bëggee mais mbir mi nag foog ma xool ko te dinaa ko xool ci lekket bi laa koy xoolee léegi nii. oh mi yiyimbo o ko joom ko kaalis ko keewɗo o mari si Allah jaɓi fof ma gueɗe ma paftay oto woppumbo mami gollanomo golle liggey mo gandannoɗano ni o woppanmo mba o haange mba o maaya ko jawdi kewdi o totta e ma kewdi ɗum ko taki suka debbo o sukkimbo kay fi nga tim lekkel bi nga wax sa soxla. na dëddale bi jàpp na dëddale bi jàpp na dëddale bi jàpp góora bàyyi mami bàyyi góora Lamine ak mami ba faaw. Bonjour. Tu vas? Comment tu vas? Ça va et toi? Ça va, c'est bien. Ça va. Merci, journée. Ça va. Ah, sonne avec. Moi, chérie, aujourd'hui, on dirait que ça ne va pas. Chérie, son année, je vais bien, d'accord? Quand j'ai des trous comme ça là, bàyyi ma ni ma mel rek. Non, bu ma lekk di laaj ay questions yu mel noonu dafa am ay moments yoo xam ne dama soxla sama bopp. Voilà, je suis pas bien et voilà, c'est tout. Mais non, si vous voyez que c'est dans je t'aime bébé, comment tu vas? Mais si je t'aime avec bébé. Mais pour faire une chérie, man, j'ai besoin des câlins et des trucs comme ça. Mais tu es un bébé? Mais non, je suis pas un bébé qui veut des câlins? Non, je suis pas un bébé du tout. Mais yo tamit mais yow yaa ngi commencé sonn naa di ma soof ah. Mais non. Mais attention ah. dama sonn dama taille. Point final.
ne va pas chercher plus loin. J'ai besoin de rester calme, de me retrouver toute seule. Ah Point bon? final. Voilà, ne va pas chercher ailleurs ou des choses. Il n'y a pas. Ah bon? Ok? Tu as le dossier? Ouais, j'ai une partie du dossier, je peux dire. Hein. Ok. Allez. Voilà. Mais attention, copain, parce que. Yo aussi, bien que tu 10 ans de moi. Oui. Aussi, war nga gëstu loolu avant nga dem. Ouais, mais quand même, c'est mon bien, quoi. C'est mon jabar là. Elle est de moi, quoi. Tu vois. Donc, de moi. Ouais, tu penses que c'est mon jabar là, 10 ans, demoo gisuloo déggu la nga ñëw rek ne sama jabar la. Lamine. Sama jabar la kay, bien sûr. Sama jabar la dama war récupérer, c'est mon bien. Copain, loolu dafa yomb. Man, on n'a pas divorcé. Wala yaakaar nga ne yor nga xaalis rek boo demee Sénégal bu fekkee sa jabar 10 ans après boo ñëwee da nga koy jëlaat loo neexee. Ouais, mais aussi tamit bu leen passé bu leen yaakaar ni mine de rien dama ko bëgg ba tey ah. Parce que là, ça me semble un peu hasardeux de payer quelqu'un comme ça. C'est un petit peu prématuré, non? yow xaalisoo bajo tasaare nga dunya mala yow xaalisoo bajo tasaare nga dunya mala. How much? Ok. Oui, j'ai toute l'enquête là sous mes yeux là. Ok, d'accord. D'accord, je ferai le nécessaire. Ok. Oui. C'est monsieur Ndao. Oui. Goro. Goro, ça va? Ça va bien. Merci. Bien, merci. Lu nekkoon cette enquête? Bon, man dañ ma boole nag yow. Voilà, parce que dafa am benn problème bu may dund sama biir kër. Parce que sama jabar dafa am beneen jëkkër. Beneen lan? Eh boy, ne te fiche pas de moi. Nan ngay amee jabar sa jabar di am beneen jëkkër? Loolu lan la ma nekkee? Moo jaaxal ñëpp. Man dama takk ndaw si, on a les papiers, tout ce qu'il faut. Dem naa jàkk ñoom may ma ndaw si. Ñu xëy un bon jour waa ji am benn waa ji jóge fële ne jëkkëram la. Quel est ton âge? Moi j'ai 26 ans. Ta femme? Elle a 36 ans. Xanaa dafa am xaalis? Exactement. Ok. Bi nga koy takk, est-ce que tu avais les papiers juridiques? Non, je fais pas ça, mais on a les papiers légaux, ils sont là. J'ai les papiers, dama dem jàkk ñu may ma ko. J'ai les papiers avec moi. Et puis tu veux quoi? dama bëgg waa ji bàyyi sama jabar. Tu veux porter plainte? Je veux porter. Exactement. Après, on va mener une enquête. Aruna, tu prends ses coordonnées, tu lui donnes ton numéro, le nom de ta femme et ton nom. te aussi menace yi may def aussi tamit de mort bi si loolu duma ko négliger parce que daf ma menacé de mort loolu moo tax ma ne naa dem nag fi mbaxane doonee benn.
you have is The water in Senegal? Are you ready to come in Senegal to do your activities in Senegal? Are there regulations that would make it hard for you to bring this technology to Senegal? That because we really do enjoy having them. Mbabak Alburek Kumbondo Fen Lat Dior Diop ñoo fi nekkoon suñuy buur bari doole te xarañ lool si nag Bawal Kajoor Saalum loo fa ñaan fekk ko fa seeni jaar-jaar ci Sénégal mission accomplie li ngeen ma waxoon ak sa copine def naa ko. Ah bah voilà bravo gis nga sooy def lu ñu lay wax duñu mës a am problème man ak yow kontaan nañ léegi nag da ngay ñëw ñu jox la sa neexal ndax mérité nga ko du dëgg. ok xanaa léegi nag mun naa dem Sénégal. yow xanaa xamoo li ma investir ci yow dafa bari yow fii laa la fas sama la fasal gis nga Tour Eiffel da nga koy wëndeel rek mais doo fi mës a bouger fii ngay dëj ni soo ma ñëwaayal tant que décidé ma ko doo fi bouger doxal ñu dem. tu me mangeras à la main tu vois sa dem Sénégal man maa koy décidé te j'ai pas encore décidé fii doo fi bouger maître te neexuma. waaw léegi dama amoon rendez-vous ak Lamine maag yow léegi ànduma ak yow man rek maay dem. kay taxaw doxal ñu dox bi avance mu naan ànduma ak yow. Jean bu ñu àggee si Lamine laisse-moi faire s'il te plaît. bu ñu fa dem nag nga fay wax sa affaire yooyu ah Lamine kilifa la. dimbali ma kilifa ba ci lan. xanaa kilifa moom bëggul lu baax rentabiliser laa koy def. Mala yow xaaliso taxi sax mënoo ko jël. Marseille, Jeanne d'Arc. taxi lii comme taxi. moo demee bay jaawale bu seen taxi mën a tax a bon. waaw léegi nag. léegi nag ba si lan. nga dëgg rek te noppi te ñu dem. man damay dem Sénégal am sénégalaise originale. Original man je suis une sénégalaise de souche. xawma lan nga war a gëm yow nga ne ca doñet ni ma xaalis xanaa dangaa réere mbir mi pour yàlla di borom xaalis ngir moo bind ki defar xaalis boo amee ala looloo te boole woo ca jaamu yàlla sama waa ji war ngaa tiir gannaaw ga moo lu dul xaalis. Écoute man aw ma jot écoute on se revoit un autre jour parce que mënu ma toog at kii c'est pas possible. non c'est j'ai un rendez-vous important tout de suite. bu fekkee jigéen da leen di déranger di ngeen dee waaw assumé wu leen. macho. xool naa la bu fi ñëw. may ma sama jàmm maa lay topp sa tànk fu ma tànk foo lang ma lang fa. mais yow xoolal dafa ma waroon jox xaalis. sama nekk ci. mais yow xaalis bi su amee da ngay am. xanaa dafa am looy nëbb parce que xaalis rek ma ñëw sama présence di ko déranger. mais c'est parce qu'il y a un problème alors. ban problème. ça je te demande. yàq nga sama rendez-vous dafa ma waroon jox xaalis mi ngi nii dal na yoonam léegi ndax yow ah. xam nga yow sa rendez-vous yàqu na man dinaa am rendez-vous ak moom li muy daw moo ko xam. nga ne man li muy daw moo ko xam dinaa am rendez-vous ak moom man ak moom kese. allo Prince waaw booy man la booy sànq ba léegi maa ngi lay jéem a oo booy jotuma la. mais booy affaire bu garaaw booy moo ma dal nii léegi nii booy ndekete mami li ñu doon wax yëpp dëggal booy xoolal affaire bi lépp ndekete ça tourne autour d'elle moom moo manigancé affaire bi yëpp moo ko manigancé xoolal léegi laa dugg ci néeg bi nii xoolal gis mu bàyyi saagam noonu xam nga dama yegg si gisuma ko ma ñëw xool mu bàyyi fa benn journal intime nga xam ne dañu nangu kenn laal ko ma ñëw mu bind si ay affaire yu garaaw mais presque affaire bi su ma la waxee da nga naan déedéet. J'ai une mission très importante à te confier. dama bëgg nga defal ma ko en bonne et due forme. C'est très important. Ok?
comme je t'ai expliqué tout à l'heure au téléphone. dama bëgg nga fexe ba waa ji ak yow ñu gis leen dans des conditions yu leer. D'accord. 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 C'est important. Je gère. Man, de toute façon, dinaa la topp foot fooy dem. Ok, waaw. Fooy dem. D'accord. En ce moment, je suis sur une mission importante ici. Mais de temps en temps, bon, on peut s'appeler. Mais je te suis dedans. Ouais. Ok. Bon. Mais je t'amène. Non, c'est bon. De toute façon, on a eu des rek. Ok. D'accord. Allez, ciao. gëmoo yàlla ak yonentam ba xawma lan nga war a gëm yow nga nekk doñet ni ma xaar xanaa dangaa di allo waaw waaw pour yàlla di borom xaalis ngir moo bind ki defar xaalis boo amee ala looloo te boole woo ca jaamu yàlla sama waa ji war ngaa tiit te gannaaw ga moo lu dul xaalis bu yombal xiyaamee fexeel mu jàlle la